أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara yi soppey Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu man seen ndonga seen mbokkum taalibe Abdoulaye Diop Bichri ma dugg di leen nuyu ci alxamis ji di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di leen ñaanal di sàkku seen ñaan di fedd li kóllëre gi di jiital ci kàddu yi ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér yàlla àggale yéeneem yépp te defal ko mu dolli fee yàgg lool ci kanamu njaboot gi yàgg noo jox ndigal te da yàgg koo jëfe mi ngi sant kilifa yépp di nuyu ñi sant Mbàkke yépp nekk ci jataay bi waaye di nuyu sëtu seex yi yépp di ci jiital sunu mbokk sunu soppe sunu sëriñ sunu xarit Cheikh Abdoul Ahad Ka mu sëriñ Mouhamadul Kabir Ka mu sëriñ Moussa Ka di ko jox nuyoo mu joxal nu ko mbokk yépp nuyu borom xam-xam yi ci jataay yu am solo yi ñu fiy joxe di sant ñépp di leen gërëm fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen téere Matlabul Xaajaati bu sëriñ Moussa Ka bi ñu nekkoon xam ngeen ni fan yi yëpp dañoo tukki xaw a sori te waxtu yi di juuyoo lool moo tax sax dañ koy jaarale ci sunu mbokk sëriñ Maam Cerno Ñas su ko defee bu ci jotee mu dégtal ko mbooloo mi kon ñu teewlu bismillah ci fi ñu yemoon ñu àggale waxtaan wi. marahba ummu ahmadul mbakkiyu waarisu diini ahmadul makkiyu marahba ummu ahmadul mbakkiyu waarisu diini ahmadul makkiyu marahba ummu ahmadul xadimi xalili zil buraaqi wal xayzumi marahba uxtu ahmadal busoobi ku mësa yër tataam ni tuubi ruubi tatay dojak weñ la defoon fa naawel sangeem sa mus lotoñ te duñ ko ñaawal mëseefu ko sóoru ci réewam saalum ci sox yu takk mbaa këyit fulaayem yaa baaxu tur buso te baaxu xaskan yàgg nañoo ziyaara ngën ji yonnen yaa rafetub juddu te baaxi waajur ku xeñtu say sëddiit du gis lu dul ngor maam yaa nga gàddaaye gedeeki tooro diine goree leen te jubook lam tooro mëseefu leen a jiitu ci wilaaya mbaa alxuraan mbaa xam-xamub diraaya daawuñu fookaree mbirum wàlliyu ngir ay sërif lañ ñooy donoy àlliyu bàmbaa ni mëlliy sàmmandaay ab jant fenke ca maam mañ tudde Mamar Anta leer gaa bawoo mbusoobe suuxe Mbàkke ruyaat ca askan wadi Mbàkke Mbàkke jant ba fenk na lëndëm ga daay na biddiw ya suux nañ suqi leen mbër feeñ na samsu sumoo si doomi jant ak weer ga yow jaru laa misaal nde fis nga leer nga tàmpeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex feeñ na fa Mbàkke léegi ñépp defi seex seyxu suyooxi yaa di seyxu seex yi badrul budóori yaa di weeru weer yi xun mu faqiiri yaa di sàqum ndóol yi siitu xaqiiri dara jal nga ngool yi umul masaakini dex ak miskin yi abul yataama yaay kenol jirim yi manaa ko Mbàkke yaa di samsu diini leeral nga njàmbur ak bawal ak siini siggal nga càllal ak xabibullahi maam Balla Aysa weeru ngën wallahi yaa tax ba képp ku sëtoo ci Mbàkke bu ne joneet yàlla tufal ko barke waa Mbàkke saa ñànkaa ki Mbàkke baari leeral nga leen ñépp a ngi dox di waare defar nga say mbokk defar aw jàmbur defar bawol defar kajoor ak njàmbur ña daa faloog ña doon woroomi daara xamuñu woon ku mel ni doomi jaara ma lim fi mbokk yi sëriñ bi seexal te lu ma lim limit du tax ma jeexal sëriñ Mamar jaaraay magam ci zaahir te moo ko seexal defaral ko qaadir defar na Mbàkke sanc Saam toj Misra taaw yaa nga yor njënd ya naaloo Bisra
Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa Bamba ko seexal ay moroomam deefa su Bamba doon Muusa mu dim Haaruna yoon wam awak wa seex ya xaw sore na Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan moo ko joxoon Daaru Salaam ak gaawaan buurab jullit la ko defoon muy daane ku bëgga songook moom mu far ko daane rakkam sëriñ Aafeey boroomi kéemaan Bamba ko seexal dellu def ko ilimaan su bëccëgee muy noote yoonu jàkka te su guddee muy naafila ay ràkka ngi woy kon soxna su tedd si nga xam ni mooy sunu maam ju tedd ja moonu indil sangu àdduna di soxna Mariama Bousso mi wéejuru Cheikhul Khadim mi sangu àdduna sëñ Moussa Ka nag ni ko marahba ummu ahmadul mbakkiyu ni ko maa ngi lay dalal ak jàmm maa ngi lay yaatal yow wéejuru ahmadul mbakkiyu yow wéejuru ahmadu bamba ni ko waarisu diini ahmadul makkiyu ahmadu bamba mi ma wax nag mooy waarisu diini ahmadul makkiyi mooy ki donn diine ji yàlla jox ahmadul makkiyu muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ko jóg màkka wax ju njëkk ji da ko junju sëriñ Tuuba mu ni ahmadul mbakkiyu ndax sëriñ Tuuba mooy ko jóg mbàkke waaye ju mujj ci yenant bee ko moom ahmadul makkiyu mi ko jóg màkka mu ni marahba ummu ahmadul xadimi xalili zil buraaqi wal xayzumi mu ni marahba maa ngi lay wax bienvenue maa ngi lay dalal ak jàmm yow soxna Jaara Buso ummu ahmadul xadimi yow mii nday ahmadul xadim ni ko xalili zil buraaqi wal xayzumi sëñ Tuuba mii xaritu boroom al bura ak al ayzum ñaar yëpp ay fas la rek yu yerant bi daan war bee la waroon ba muy rañaan bale wax nañ ñi war na ko ca xeexu Badar kon yerant bi la ci jublu mu ni sëñ Tuuba xaritam la moo tax mu ni kon yow maam Jaara Buso mii nday ahmadul xadim mii xariti boroom fas yooyu yerant bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ko marahba uxtu ahmadal Mbusoobi maa ngi lay dalal ak jàmm yow jigéenu ahmadul Mbusoobe mu jublu ci ba tey maam Jaara Buso ndax sëñ Mbusoobe càmmañam la ku mësa yër taataam ni tuubi ruubi xam nga mag ñi dañ daan am seen kër am seen kees gu ni tëju di jaamu yàlla loolu la ñuy wax seen taata nga xam ni fa ñu dëkke la mu ni nag taataam boobu képp ku ko mësa yër rek moom sëñ Mbusoobe faaw nga ni tuubi ruubi faaw nga demaat tuub sa digganteeg sa borom ngir sàmm nga kay fekk ci moom mu ni tatay doj ak weñ la defoon fa naawel sangeem sa mus la toñ te duñ ko ñaawal nga xam ne nee na tata bi mu defaroon ca naawel doj ak weñ la ko defare waaw nga xam ni da koo seng tëj ko ba nga xam ni da ko sange ba nga xam ni dara lu warut doo ko fa gis waaw doo fa gis dara lu yàllay tere waaw mu ni amul lenn lu ko ñaawal mu ni mësee fu ko sóoru ci réewam Saalum sëñ Mbusoobe moom ba tey kenn mësu koo sóoru ci réewum Saalum ndax xam ngeen ni bokkoon na ci ñi demoon wuy gis Tafsir Maba Jaxu Ba ca wooteem ba mu leen woowoon ca Ñooro ba muy xeex ak Pinet-Laprade moo tax nag mu ni kon réewum Saalum njàmbaar gam fa wane woon moom sëñ Mbusoobe kenn mësu ko faa ñemee sóoru ci sox yu tàkk mbaa këyit folaayam waaw moom boo koy sóoru doo ko sóoru ci sox yu tàkk xeex bisub xar bu bisub xare kenn ñimew ci sëñ Mbusoobe ngir njàmbaaram waaye këyit itam kenn ñimew ko ci ngir mën a jàngam ak xam-xamam bu yaatu te kooku nag mooy càmmeñu soxna Jaara Buso mu ni ko yaa baaxu tur Buso te baaxu askan kon yow soxna maam Mariama Buso daal yaa baaxu tur sa tur wi tedd na ndax soxna siñ la tudde yàlla tudde na ko saar ci alquran muy sayyidatuna Mariama mi jur yarantu yàlla Isa alayhi salaam kon tur wu rafet fa la yem kon yaa baaxu tur Buso te baaxu askan tam sëtu ci yanant bi fala askan yem ci mbaax moo tax mu ni ko te baaxu askan yàgg nañoo ziyaara ngeen ji yonnen kon ñoom yàgg nañoo ziyaara ngeen ji yonnen ndax ay sorofaawu lañu dañoo sëtu ci yanant bi ni ko yaa rafetab juddu te baaxi waajur ni ko yow maam Mariama Buso daal ku rafet ab juddu nga ndax ñi la séq ñëpp ay sang lañu yoo xam ci sorofaawu lañu bokk dañu am sarafa dañu am noblesse am teddange kon yaa rafetu juddu te baaxi waajur sa ñaari wéjur yépp a baax bu ñu xoolee yaari wéjuram mooy sëriñ Mouhamadou Bousso
ak soxna Aysatu Mbàkke soxna Aysatu Waalo Mbàkke ma ca naawel kon nag yaa baax yi wéejur ku xeñtu say siddit du gis lu dul ngor yow maam Mariama Bousso de ku doon xeñtu say siddit di xool say cosaan fan la du ca fekk lu dul ngor lool rek la cay fekk ñoom ñëpp a gore ngir fi ngeen bokk ni ko maam yaa nga gàddaaye gedee ki tooro waaw xam nga nag buñ ñee gede ña sant Bousso dugg buñ ñee tooro lam tooro waa Fuuta yi dugg nga xam ne ay Haalpulaar lañ ñu yàgg sàmm lañu ni diine gore leente jubóog lam tooro mu ngoog kon nag diine gu ñu amoon ak gore gu ñu gore woon moo tax daawuñu jubóog mukk buuri tukulóor yooyu nga xam ni ñoom la ñuy wax lam tooro mu ni ko nag monsieur fulee na jiitu cig wilaaya mbaa alxuraan mbaa xam-xamub diraaya ni ko ñoom ñii de fi mu bokk maam Mariama Bousso fi mu cosaanoo di mbusoobe monsieur fulee na jiitu cig wilaaya bu fekkee dañuy wax wilaaya rek jubóog yàlla mu méngoo sa lépp ñu ni diw wàlluy la kenn mësu cee jiitu waa mbusoobe mbaa alquran teel a mokkal alquran ak jekk ko kenn mësu cee jiitu mbusoobe mbaa xam-xamub diraaya wala xam-xam boo xam ni du yem ci téere képp lu la yàllay xamal la def ko ci sa dënn ngay xam yu fàddu boobu xam-xamu diraaya moo gën a xóot fuuf xam-xam bi ñuy jàng nii rek ci leçon xam-xamu diraaya moom lu la yàllay jagleel la mu ni daawuñu fookëree mbiram wàlliyu ngir ay shérif lañu ñooy donay àlliyu mu ni ñoom de askan wi mu bokk daawuñu fookëree woo di tiitaroo mbirum wàllu yi naan wàllu yi la ñoo man nangam laa waaw dañ daan nëbbutu ndax ñoom kat ay shérif lañu shérif mooy ñu tedd ña sëtu ci yanant bi daal ni ñooy donay àlliyun ñooy donay sayduna àlliyun karamallahu wajhahu mi nga xam ni moo denc Fatmata bintu Rasul doomi yanant bi am ci ñaari seexam yu tedd ya Huseynu ak Hasan kon defe naa fala ak càng yem mu ni nag Bàmbaa ni mëlli sàmmandaay ab jant kon ñoom bi ñu nekkee ay surafaawu tedd tamit sëñ Tuubaa daa génnaat ci seen biir nag mel ci nu kenn melul moo tax mu ni Bàmbaa ni mëlli sàmmandaay ab jant sëñ Tuubaa moo ni mëll ci seen biir génn di saf ab jant rek mu ni fàng ci weer ci asamaan si fenke ca maam mañ tudde Mamar Anta kon sëñ Tuubaa mooy jant bi fenke ci maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu anhuma maam Mor Anta Sali mooy wéejuru Sëriñ Tuubaa mu ni Bàmbaa ni mu ni léegi leer gaa bawoo mbusoobe suuxe Mbàkke ruyaat ca askan wadi Mbàkke mu ni kon leer gaa goog dafa bawoo ci mbusoobe ndax maam Jaara Busaa ko meññi suuxe ji ca Mbàkke jaar ca maam Mor Anta Sali waaye nag daal di ruyaat ci seen biir leer googu tasaaroo indi askanu Mbàkke yi ñuy topp tey mu ni jant ba fenk na lëndëm ga daay na bi sëñ Tuubaa ñëwee la jant bi fenk kon lëndëm ga moom kenn dootu ko gis lëndëm ga daay na biddiw ya suux nañu kon biddiw yëpp leeroon nañ ñu leen di coow waaye bu jant génnee kenn du waxati biddiw ndax bëccëg la jant bi génn su boobaa doo gis biddiw yi biddiw guddi la mën a génn kon nag sëñ Tuubaa génn di jant bi moo tax biddiw ya suux nañu mu ni nag kon suuxi leen mbër feeñ na dem leen ngeen suuxi te xam ni mbër feeñ na sëñ Tuubaa moom moo ñëw mu ni samsu sumuusi doomi jant ak weer nga mu ni yow sëñ Tuubaa yaay jantu jant yi mooy samsu sumuusi bu jant yëpp dajee ngay seen jant doomi jant ak weer nga yow nag doomi jant nga ak weer waaw ndax maam Jaara Buso mi la séq ak maam Mor Anta Sali foo ci xool rek fekk fa sarafa kon yéen yow jant ak weer moo la meññi yow jaru laa misaal yow jaru ñoo kenn di la misaal ñëpp a xam sëñ Tuubaa nde fes nga leer nga ndax yow fes nga feeñ nga te leer nga naññ ba ñëpp xam ni amoo moroom ni ko tàmpeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex maanaam tey jii garaat ba nga xam ni dafa réeroon ca cosaan ñuy wër ku nekk naa ana diw lañ doon wër daal ñëpp di ko jeex feeñ na fa Mbàkke tey feeñ na ci askanu Mbàkke ndax sëñ Tuubaa ko yorta feeñ na ci ñoom ñëpp defi seex kon léegi ñëpp ay seex lañu sëñ Tuubaa moo yor càng gi di seexal ku ko neex mu ni seyxu suyooxi sëñ Tuubaa de mooy sëriñ si daal di koy firiwaat ni mu ko waxee ne yaa di seyxu seex yi yow yaay sëriñ yi badrul budóori mu ne ko yow yaay weeru fukki fan ak ñeent ci mboolem weer yi kon yaay weeru weer yi yaa di weeru weer yi mu ngoog mu firiwaat wax jooju bu wax moom sëñ Musaa Ka ni ko xun mu faqiiri yaa di sàqum dool yi kon da koy wax ci arab ba noppi firiwaale ko ci wolof ci benn bayit bi wala ci benn xabb bi mu ni kon xun mu faqiiri
xun mu faqiiri mooy sàqum dooli ñi ñàkk daal ba yoruñu dara mooy ki leen di woomaloo mooy xun mu faqiiri waaye da ko yarant bi ca mawaahibu naafi sallallahu alayhi wa sallam ni ko siitu xaqiiri dara jàll nga ngool yi waaw ñi nga xam dañ leen a xeeboon daal bi nga ñëwee yaay seen tiitar yaa leen jox daraja siitu xaqiiri ni ko ummul masaakini miskin yi yaay seen ndey dexu miskin yi mu ngoog ni ko abul yataama yaay baayu jërim yi yaay kennul jërim yi yaay baayu jërim yi jërim yépp daal yi ñàkkoon seen baay fataat nga leen ba ñu yëg seen bopp ni ko mënaa ko mbàkke yaa di samsu diine yàlla nee naa ko yow sëñ Tuubaa daal yaay jantub diine bi leeral nga njàmbur ak bawol ak siin yi ni ko leeral nga nag sa leer gi àgg na ba njàmbur ba bawol ak ba siin ni ko siggal nga ci àllal ak xabibullahi yow sëñ Tuubaa di siggil nga képp ku askanoo ci maam xabibullahi mbàkke maam Balla Aysa weeru ngën wallahi mu ne ko maam Balla Aysa mi nga xam ni moo yor weeru ngëneel wa waaw yow siggil nga képp ku bokk ci moom ne ko yaa tax ba képp ku sëtoo ci mbàkke bu nee jonneet yàlla tufal ko barke ne ko yow mii sëñ Tuubaa yaa waral képp ku askanoo ci askanu mbàkke bu commencé fer rek bu nee jonneet rek commencé feeñ yàlla daal koy tofal barke waaw ñëpp xam ni am na barke bu ko topp ni ko waa mbàkke sa njànka ak mbàkke baari nga xam ni mbàkke dafa bari ci biir ay xeet waaw ñee ñu ko bàyyi ko ca mbàkke saa ñànka mbàkke dimb mbàkke xewar mbàkke baari waaye lépp rek ca mbàkke la jëm mu ni ko nag leeral nga leen ñëpp a ngi dox di waare léegi dimbali nga képp ku askanoo ci mbàkke rek ba ñëpp a ngi dox am nañu lu ñu xam bay waare ni ko defar nga say mbokk defar aw jàmbur yow sëñ Tuubaa defar nga say mbokk waaw ndax yow say mbokk maam Mor Anta Sali ci la bokk maam Mor Anta Sali ci la bokk di sa baay sëriñ Mbàkke Anta ci la bokk maam Mor Jaara ci la bokk maam Cerno maam Cheikh Anta sëñ Afiya sëñ Cheikh Coro sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Absa sëñ Masamba kon yow avant ngay defar kenn defar nga say mbokk defar aw jàmbur defar nga ñoo xam tamit bokku leen ci wàllu deret fee lañ jóge rek ñëw nga defar leen defar bawal waaw bawal gépp defar nga ko tey defar kajoor ak njàmbur it dimbali nga leen ni ko ña daa faloog ña doon woroomi daara amuñu woon ku mel ni doomi jaara nit ñi fi nekkoon daan falu di nekk ay chef de canton di nekk ay wuur ak di yori daara kenn mësu caa am ku mel ni doomi maam jaara muy sëriñ Tuubaa daal ni ma lim fi mbokk yi sëriñ bi seexal te lu ma limit du tax ma jeexal daal di bëgg a ñëw nag ci moom sëñ Musaa Ka indi turi seex yi sëñ Tuubaa seexal yépp ku ne dina jaar ci saw tur indi ko ci woy wi moo tax mu ni ma lim fi mbokk yi sëriñ bi seexal te lu ma limit du tax ma jeexal mu njëkke nag mbokk yi nga xam ni tudd naa leen léegi te sëñ Tuubaa jox leen cërub seex te nee na lu ma lim tam du tax ma jeexal man sëñ Musaa Ka ndax seen bariwaay ñu bari dimbali na leen boo demee tey njaareem kërug sëñ Afiya gi moo uuf tëli bi noonu jàkkaarloog jumaa ji waaw foofa sëñ Tuubaa fa dël sëñ Afiya ndax sëriñ Ahmadu Farimata mi nekkoon taawam moom la daan yónni waxtu jot ma koy woowali sëñ Afiya waaye moom dafa amee woon asma sëqat gi metti ak daw bi ak buy taw sëñ bi mu ñeewantal ko daal di jël léegi foofu daggal ko sëñ Afiya mu dëkk foofu jege ko ngir ni mi soxla sëñ Afiya daa bari sëñ Afiya mbër la mu rëy ci yàlla waaw ragal yàlla te bari xam-xam te sàmm rakki sëñ Tuubaa la léegi nag gis ngeen këram noonu mu ni nag kooko tam di sëriñ Afiya di rakki maam Cheikh Anta ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay mu ni boroomi kéemaan bari woon ay kéemaan la moo jur sëñ Xaas Mbàkke gin gi neew mi ngeen di dégg waaw mooy baayam ak sëñ Abdul Akram mu ni Bàmbaa ko seexal dellu def ko ilimaan mu ni moom tam sëñ Afiya sëñ Tuubaa ko seexal ba pare wëlbatikuwaat def ko ilimaanam muy jiite julli yi su bëccëgee muy noote yoonu jàkka kon bëccëg bu ma saa jot moom jàkka ji lay baagante rek waaw jiite ji jullit yi te su guddee muy naafila ay rakka te nee na bu guddi jotaa sëñ Afiya day fanaane julli ba fajar kon loolu lépp day wane rek sëñ Tuubaa ñi mu defar rek mën nañoo ilif jamono waaw xam naa kon ñu yemandi foofu ba alxamis incha allahu ñu àggale ñi ci des yëpp tur yi sëñ Musaa Ka indi yëpp kenn par kenn ak lam leen tagge yàlla na yàlla fayal sëñ Musaa Ka ñu ngi sant mbokk yi doon teewlu yëpp di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri daal di njëkkee Sëriñ Mamar Jaara mooy Maam Mor Jaara borom saam magi sëñ Tuubaa nga xam ni soxna Maam Jaara Buso ko meññi ak Maam Mor Anta Sali mooy taawu Maam Jaara Buso di magi sëñ Tuubaa mooy borom saam mu njëkkee ko nag daal ni kon Sëriñ Mamar Jaaraay magam ci zahir mooy magi sëñ Tuubaa ci li feeñ dañu xam ko
te moo ko seexal defaral ko qaadir te sëñ Tuubaa ko seexalal ceex gi mu amoon sëñ Tuubaa ko defal jox ko dara jaam juree jooju ak martaba jooju sëñ Tuubaa ko defal doon tamagam la sëñ Tuubaa ko dimbali defal ko lool ni ko defar na Mbàkke sanc Saam toj Misra te bi ko sëñ Tuubaa dimbalee ba seexal ko ci la maam Mor Jaara amee tawféexu defar Mbàkke sanc fa sanc Saam toj Misra yooyu yëpp di ay dëkkam léegi nag mu ni taaw yaa nga yor njéend ya naaloo Bisra mu ni nga xam ne tey seen taaw yi ñu fi bàyyi ñoo yor seen njéend ya njéend mooy château mooy mel ni palais kër yu rëy rëy mu ni naaloo Bisra am nañu mbégte mu dellu ni Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa waaw maam Cerno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti mu ni dëgg kooku de doy na ci ab xalifa mu ni Bàmbaa ko seexal moom it sëñ Tuubaa ko jox cëram ay moroomam deefa mu ni ay moroomam kenn du ko gis maam Cerno su Bàmba doon Muusa mu dim Haaruna mu ni su fekkoon sëñ Tuubaa dafa nekk yonentu yàlla Muusa alayhi salaam kon maam Cerno mooy nekk Haarunaam di frère am bi nga xam ni xam ngeen Haaruna nekkul woon yonent Muusa moo nekkoon yonent mu ñaan yàlla ni ko wa aqi Haaruna wa afsahu minni lisaanan waaw farsilhu mahiridan yusaddiqni inni axaaf an yukazibuni yàlla sama frère bii di Haaruna moom nekkul yanantu man maa yanantu maa bëgg nga yónni ko mu nekk yanantu comme man ndax làmmeñam moo gën a jot ci sama làmmeñ damay bañ ñu may weddi waaw yàlla nangu ñaanam def frère bi yanantu comme moom sëñ Tuubaa tam ak maam Cerno noonu la seen mbir demee ndax sëñ Tuubaa moo xëcc maam Cerno ngir mu jàppale ko ci liggéeyam mu wóolu ko dénk ko lim ko dénk lépp moo tax sëñ Musaa Ka ni su Bàmba doon Musaa mu dim Haaruna daal ni yoon wa mu aw ak wa seex ya aw sore na kon sëñ Tuubaa defal na cër ay junni nit waaye nag yoon wi maam Cerno jaar moom ay ñeneen ñi jaar wuute na lool dafa sore maam Cerno moom fa ko sëñ bi teg rek foofa la dox dem wuy fa waaw mu ni Seex Anta Bàmbaa ko mayoon luy baawaan mu dem ci rakkam ci ñuy wax maam Seex Anta borom Daaru Salaam mu ni sëñ Tuubaa ko mayoon luy baawaan lu bari luy tuuru moo ko joxoon Daaru Salaam ak gaawaan moo ko may luy baawaan ba noppi may ko Daaru Salaam mu dëkke mayaat ko gaawaan loolu sëñ Tuubaa ko defal borom Daaru Salaam maam Seex Anta daal ni buurub jullit la ko defoon muy daane kon maam Seex Anta dafa dem ba sëñ bi def ko comme buurub jullit boo xam ne lu mu bëgg ci lislaam rek am ko ku bëgg a songoog moom mu far ko daane sëñ Tuubaa ko jox alal ju mel noonu jox ko barke boobu jox ko sutura sooso keex gi ba noppi te képp ku songoo ak maam Seex Anta rek sëñ Tuubaa moo daaneel kooka ndax bëggum bëggoon Seex Anta daal ni rakkam sëriñ Aafiya borom Kéemaan ñëw ci sëriñ Aafiya mi nga xam ni rakki maam Seex Anta la moo daan jiite julli yi sëñ Tuubaa indi woon ko féetale ko njaareem